Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi taamu Alfayda la référence internationale daal leen ak jàmm ci xibaar yi bu ngeen taaxirloo tuuti rek ñu jukki leen di ci gën a fës bokk na ci déwénati leen màggalu ko Poroxaan jeex na tàkk ni ki démb Serigne Fallou Bassirou Mbacké ñaanal na ñëpp ñaanal réew mi ci teewaayu jëwriñ ba ñu dénk wàllu kër bi réew mi di Sidiki Kaba teewaloon fa gouvernement bu Sunugal cérémonie officielle ba daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi ñu jublu ci wàccaayu gàmmuk Taïba Niassène muy màggalu ko gane àddina Mawlana Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass Baye daañu waxtaanee wàllu ko kaaraange gi wàllu ko dalal gan ñi waaye itam seet beeg seetal ba ca dëkk ba daan ci ànd ak soxna Ngoné Ndiaye ren ak Cheikh Tidiane Diagne ca geneen wàll ga njiital bokk moomeelu Kaolack di Serigne Mboup moom ma nga doon wër këru kilifa diine yi doon leen bonale ak programme am bi nga xam ne rek mu ngi toll ci fukki at mbébét li rek mooy 2030 Kaolack nekk ville émergent loolu nag mooy mbébét li ma nga woon fële ca évêque bu Kaolack daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi te bitim réew roppalaan bi Aline Badara Diop moom moo ko yore tàggat ci xam daan ci ànd ak Serigne Moussa Kane li yéen kaay yi xëy tey ji daan ci ànd ak El Hadji Seydina Omar Cissé bu lépp yembe mbokk yi xibaar yi daal di buur ñu ñaanalante wala tàlloo lu ñu dikk ak yéen ci atal gi from fàcc gi gannaaw bàkk bi lay doon. Le journal Ndeye Khady Sadio. dal leen ak jàmm mbokk yi ci bile jotaay xibaar El Hadji Libaas Mbaye moom laa janool ci wàllu ko machine bi ngir dégg-dégg bi mën di leer nañ leen ko waxee noonu lañu koy dooree Kaolack 2030 mooy programme fukki at jëm rek ci li nga xam ne rek moom mooy soppi Kaolack def ko ville émergente day mbëbëtu njiital bokk moomeelu Kaolack di Serigne Mboup ma sol na dàllam nag dem wëri këru kilifa diine yi ma ngi ko njëkkee nag fële ca jàngu ba évêque bu Kaolack moom moo ko dalal Serigne Mboup ak Noa bi ay on a présenté benn programme sur 10 ans tuddee ko Kaolack 2030 faire de Kaolack en 2030 une ville émergente dotée d'une bonne qualité de vie moo doon setal soqali ak sàmm. Première année 2022 ma nekk année boo xam ne nii budget bi dañ ko fee fekk ñu defar ko ba noppi on peut le prendre comme une année de responsabilité bis bi ñu la ko joxee mais mënoo ko jël comme année de référence ñu fekk tamit ay jafe-jafe yu bari am ci kër gi bureau bu baax service buy dox état civil vraiment domaine tout rien ne fonctionne. C'était beaucoup plus un instrument qu'on dit social mais c'est plutôt politique. Et ñun lu taxoon tamit bëgguñu dem ci dynamique boobu dañ ne woon su doon falu nekk maire rek on va aller adhérer ci benn parti pour deux choses pour avoir la force de ce parti là et pour ëllëg nga bokk ci bu ñuy distribuer nga bokk ci comme d'une moment donné que la plupart des personnes yi def politique c'est pour se servir mais pas se servir ñu def suñu ànd nawle sans expérience politique sans benn guerre ñu jox ñu 64% xam nga kooku ku nga ko def am nga sas bu rëy certes su fekkoon tey pour se servir rek la ko yor maire bi mel na Kaolack nga gagné ko loolu politique yëpp dañ la daan soxla dañ lay soxla dañuy daw sa gannaaw mais ñun continue que loolu laa wax sama ñi ci maa ngi ma àndal bi ñuy wax Kaolack waaye waxuñ leen woon loolu on ne peut pas se permettre à aller adhérer dans un parti pour jël la philosophie de ce parti là et ñun on n'a pas la même philosophie. Serigne boobu ne firnde gi mooy li mu jot a def ci Kaolack mooy rek li nga xam ne moom mooy pavage yi ak lamp yi mu fi taal waaye itam inondation bi nga xam ne rek jëlee na ko ci dëkk bi donte nag bëri na ñi nga xam ne du ñàkk léeg-léeg wérante am seen diggante waaye saa su ne ña ngay waxtaan di juboo moom Serigne boobu ba léegi ak Noa bi yaay. Dieu merci mais vraiment sama nawle yi ils m'ont suivi et on l'a fait. Ça nag a amené beaucoup de perturbations au niveau de certains acteurs politiques des dénigrements sans nous donner le temps sans regarder ce qu'on fait du niveau de l'autorité de l'État qui mélange toujours un État avec parti et c'est deux choses différentes. Un chef de l'État il est là pour tout le monde comme le maire il est là pour tous les citoyens que vous avez voté pour lui que vous n'avez pas voté. Vous avez entendu les problèmes avec le personnel le marché tout ça mais Dieu merci c'est des Kaolackois comme nous chaque fois que il y a des discussions on se retrouve loolu may nañu plan setal ñu doxal ci lu significatif fermeture des canaux boo xam ne nii Kaolack ba may juddoo ba léegi yaakaar naa fekk fi canal yi ñuy tëj bariwul curage parce que on sait toujours investir dans les canalisations mais on ne cure pas Kaolack Dieu merci ni ma ko waxoon am na tata mais y a pas d'inondation ce qu'on appelle d'inondation c'est inondé ci kër yi ba nit ñi di génn di dëkk ci école yi 2022 2023 en tout cas gisuñu ko parce que ce qui se passe c'est un peu paradoxe nit ñi dañuy nekk seen kër yi tu achètes des riz et des kii nangam et tu dis que 50-60 millions et il suffit seulement de donner les jeunes des moyens vraiment acceptables de
10, 15, 20 millions et tu leur demandes, ils vont curer tout, que les gens restent chez eux. Et ça, on l'a fait. On a éradiqué les dépôts d'ordures. Ma nga xam ne nii wàññi ko na ni nga daan def Kaolack boo fi duggee wàññi ko na ñu def en place mise de nettoyage pour di jàppal ma jàpp. Travaux d'infrastructure yi ñu teg doon liggéey nañ lu bari ci éclairage ñi ngi liggéey avec partenaires de l'État du pavage faire revenir travaux publics bi nga xam ne nii mooy liggéey bi nga xam ne nii maire yi daf koy soxla léegi jóg mën koo def parce que bu dul loolu dara day yàqu nga ne appel d'offre marché nangam ak nangam ku feebar da nga war a am lu ko mën a faj léegi loolu ñi ngi ci su dul woon retardement bi nga xam ne nii si au niveau de l'État pour téye woon benn kayit mais joxe nañ ko l'environnement aussi on a travaillé lu bari. Monseigneur Marcel Bokar Tine na jot na sëkk nag autosuffisance alimentaire ba ñuy woy boobaak léegi ñu taxaw ci dëggal suñu bopp ba ñu mën di dundee la ñuy béyee rek ci réew mi te bañ a yaakaar ne rek am wala boo ko suqaliku mooy gaz bi ak pétrole bi ñu teewlu kook noo bi yaay. tey jëlee mu ñuy wax mbirum économie mbala développement Sénégal ñëpp a ngi xool liy melax et vous savez ce que je veux dire balaa ñuy kii rek ñu ne pétrole bi gaz bi ñun waa Kaolack ñun waa Saloum du question pétrole même bu pétrole bi bu fi nekkee du ñu bàyyi li ñu nekkoon mbay mi du ñu ko bàyyi parce que bu ñu ko bàyyee dañuy torox ñun ñëpp et donc ça aussi ce pétrole là ou ce gaz là devra pouvoir aider ceux qui sont aussi au niveau de l'agriculture, etc., pour que cette agriculture-là devienne beaucoup plus performante. Et à ce qu'on arrive, à ce que depuis longtemps, je pense, je ne sais plus depuis quel président, on parle d'arriver à l'autosuffisance alimentaire. Nous mais chaque année, et donc je pense que ça doit être en synergie. Ce qui produit des revenus, l'excédent ou en tout cas l'organisation de ces revenus-là en grande quantité puisse aider le secteur moins performant pour que ce secteur-là aussi. Il ne faut pas que les gens se focalisent et que le débat soit tout simplement orienté vers ce qui brille. Les valeurs. Certes, ça va ensemble avec l'éducation. Parce qu'aujourd'hui, vraiment, il y a de quoi s'inquiéter au Sénégal. C'est que les Sénégalais pensent que, voilà, démocratie va avec Madef. L'humaner, ma mom, c'est ma bop. L'humaner, ma wah. L'humaner, Madef. Alors que non, ta liberté s'arrête là où commence celle des autres. Et donc, nous devons apprendre cela. Et non seulement apprendre cela, mais pratiquer cela. Fille, le semaine, jobare bop, yem. Moi, nous me fais dépasser. Parce que si je me fais dépasser, damay joggi kenen. Et on a respecté kooku itam. Et je pense que ça, vraiment, il faudrait que nous revenions à de meilleurs sentiments à ce niveau-là. Le respect des institutions, vraiment, ça fait mal. Monseigneur Marcel Bokar Tine, ca geneen wàll ga nag synergie d'action des femmes autonomes de la République mooy turu plateforme ba taxaw teem ngir suqali jigéen ñi jaaree ko rek ci tàggat leen ba ñu xarañ ngir saa bu ñu leen financé mu mën leen jariñ ban bébét ngeen am ci plateforme bi Awa Touré. mbébét bi ñu ci am lenn la rek dañu créer benn plateforme ay quelques jours rek la amagum wala benn weer biñ ko créer ak léegi ci lay toll donc plateforme bi mu ngi tudd synergie d'action des femmes autonomes de la République ñu fas yéene ci ànd ak jigéen yi région bu Kaolack yëpp liggéey ci wàllu développement parce que moo ñu gën a tax a jóg ak social donc gis nañ ne que jigéen ñi macha allah dañuy wax ne sax réew mi ñoo fi ëpp ñu ci bëri ay jàmbaar lañu dañuy góorgóorlu ku ci nekk ak domaine ba nga nekk mais yaa ngi ci yëngatu yàlla def ñu manqué ay formation ak ay financement état bi créé woon ay mécanismes yu bari pour accompagner leen ci financement mais bi mu ko créé dem ba ci biir mu xam ne que affaire bi jurul résultat parce que femmes yi formé wuñ leen d'abord ba pare door leen financer donc état bi jëlaat ay initiative yokkaat yenn structure formation yi vraiment yu mel ni ay 3FPT yeneen ak yeneen yoo xamante ne nii dañ fay former ay nit ñu mel ni ONFP di former di bëgg femmes yi d'abord dem former wu ak sénégalais yëpp surtout ma ñi nga xam ne ñoo nekk ci secteur informel bi former wu am formation d'abord ba pare ba nga xam ne buñ la former ba pare buñ la financer di nga xam bu baax a baax nan ngay def ba sa xaalis boobu noonu du seey ñun nag ñu nekk ay actrices de développement nekk aussi ay acteurs politiques gis na ko waruñu toog rek di seetaan suñu président de la République monsieur Macky Sall jël ay initiative yu rëy jël ay politique yu bari yoo xam ne ay privilèges yu bari yoo xam ne jagleel na ko jigéen ñi ndaw ñi surtout ñu nekk ay ndaw ba pare nekk jigéen de politique ñu ne amatuñ droit toog rek croiser suñu ay bras waaye dañuy jug dem dajale femmes yi dem dajale jeunes yi dajale leen ci benn cadre fexe fi nga xamante ni seen loxo yeggu fa ñun lépp luñ ci mën pour yegg fa suñu loxo pour que jël loolu noonu nga xam ne njëriñ la te état bi da ko teg pour ñoom ñu indil leen ko loolu moo waral ñu créer plateforme bi fexe bëgg képp koo xam ne nekk nga femme nekk ci suñu biir plateforme ñu bëgg nga bénéficier wu ci benn formation boo xam ne d'abord yow yaa koy choisir. plateforme bi yemul ci loolu wàllu ko social itam ñu ngi ci dox ci daara yi nag lañu ko njëkkee dem jàppalante ak ñoom yóbbul leen ndimbal sàkku nañu itam ci jigéen ñi ngir ñuy gën a jege kuréel yu mel ni FONGIP DER ak yeneen yu ni mel Awa Touré ba léegi.
ba nga xam ne pour que ñu am métier parce que métier dafa baax dafay tax ëllëg suñ la financé soo amee financement nga xam bu baax a baax nan ngay utiliser nan ngay liggéeyee xaalis boobu ba mu jur te du seey donc buñ leen formé ba pare nag ñu jàppale leen ci ay financement parce que état bi aussi teg na fi pas mal de ay structure de financement yoo xamante ni je pense que ni doy na sëkk seulement rek na sénégalais di am culture di dem vers l'information lu ci mel ne ay DER ay fu ci mel ne FONGIP fu ci mel ne tey Promise ay ANPEJ yooyu yëpp nekk fi di ay financement lañ fay def di ko jagleel jeunes yi ak femmes yi ak bépp sénégalais donc ñun ñu dem fa jàppale leen ci aussi ginnaaw bu ñu leen formé ba pare pour que ñu mën a am ay financement mën a liggéey ku ci nekk ca wàll ba nga yëngatu nga mën ca gën a développé wu lii daal mooy objectif bi nga xam ne moo tax a jug plateforme bi buñ ci paree nag suñu premier objectif loolu la waaye aussi am nañ beneen objectif boo xam ne visé nañ ko bëgg nañ ci liggéey bu am solo muy ci côté social bi aspect social parce que ñun suñu plateforme ci loolu la ñu yëngu développement ak social bëgg nañ képp koo xamante ni yaa ngi ci plateforme bi aussi parfois ñuy ànd dem def ay social yoo xamante ni ci askan wi lañ koy delloo tey dañ ne woon bi ñu créé plateforme bi ak léegi yàggul ñu ne suñu première sortie duñu def activité mbumbaay duñu def dara dañuy dajale suñu ay dërëm ak suñu ay ñaar dërëm dem seeti ay daara yoo xam ne dinañ dem bégal taaliba ya fa nekk àndandoo ak ñoom saafonte ak ñoom parce que ñoom tamit ay couche lañ boo xam ne ci population bi dañoo mat a bàyyi xel ñu war di leen bàyyi xel ba pare aussi di leen jàppale parce que en général ay ndaw ñoo fay ëpp ñoo xam ne dañ fay daje di wut xam-xam seeni waajur seeni doole du bari sëriñ daara bi leen di encadrer aussi noonu parfois population bi yëpp war nañ di am culture di dem di leen jàppale di leen fa fekk ñun nag loolu moo tax tey ñu ne dañuy ñëw ci daara yi indi suñu ay ndimbal jàppale leen ko bëgg incha allah chaque année ñu ñëwati seeti benn ñaari daara ñetti daara ba képp koo xam ne rek xaj nga ci wërsëg bi nga xam ne yor nañ ko ñu def ko waaw dem nañ ci daara bu mel ni daara Souleymane Diegane Coofak bu ñu fa jógee ko ñu ñëw ci benn association ay daara yoo xam ne ñu ngi nekk fii ci Kabatoki vraiment di gërëm bu baax sëñ Cissé ak ñi mu àndal ñëpp ci sëriñ daara yi nga xam ne fekk nañ leen fi ci tatagal bi nga xam ne tatagal nañ ñu ko fi accueil bi et tout donc vraiment waxtaan nañu ak ñun ñaanal nañ ñu yàlla na yàlla nangu ñaan ba nga xam ne déwén incha allah bu ñuy jógaat di ñëw ci daara yi dinañ indi lu ëpp li nga xam ne moom lañ indi. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. ñaareelu pàcc bi ñu ngi ko jagleel rek màggaluk Poroxaan bi nga xam ne démb la ñu doon màggal rek soxna Maam Jaara Buso di waajuru Xaadim Rasuul ki nga xam ne nag moom mooy première dame di Marième Faye Sall moom nag daal dina yëkkati ndimbal lu takku toll ci 2 camion def dund ak yi nag ànd ak enveloppe daal di koy teg rek ci loxol ministre conseiller Mohamed Ndiaye Rahma mu joxal kooku soxna Bali Muntaxa Mohamed Ndiaye Rahma Komar Cissé. soxna si ñëw nañ fii tey comme ni nga ko xamee. ñëw waaye ñëw ci tànki suñu kilifa suñu njiit muy première dame soxna Marième Faye Sall mi nga xam ne kóllëreem ak yow taxawaayam ci biir réew mi taxawaayam askan wi moo tax fépp fu ñu defee lu baax wala ñu di fa waxee lu baax wala ñu di fa mee lu baax dem na fa wala ndawam dem na fa wala loxoom dem na fa bu yëkkati waat tey forte délégation bu mag a mag jël teraanga yu mat sëkk teg ko ci suñu loxo pour ñu ñëw jébbal la ko yow mii nga xam ne séeram nga xaritam nga soppeem nga sëriñam nga lëreem nga fépp fu askan bi daje war na faa def mu xam na wareef la ci lépp lu ñuy def ci lu baax mu def ci ñu xam na wareef la ci moom lépp lu ñuy yëngal mat Bamba rawatina soxna Jaara mii nga xam ne jàppoon nañ ci moom na soxna la ca moom yàlla def tey moom mu nekk ci soxna ci mu nekk ci moo tax bu bis bi jotee xalaatam yi ak man-manam ak teraangam ak def-defam yu baax bés bi mësu ko uudi bés bi itam du kumpay xam ay def-defam moo tax mu wax ñu nañu lépp luñ nañ ko bàyyi ci jël délégation bi teraanga ji yow jébbal la ko ngir nga defal ko bis yu sell yi defal ko ci jaami yàlla yi nga xam ne ñu ngi rot si fii dara indiwu leen fi lu may xeeñtu lu baax xeeñtu soxna si fi nekk nga xam ne lépp ay ngëneel la loolu kenn du ko ci ji soxna Marième Faye Sall wax ne ni ngi feddali kóllëreem cofeelam ci mboolem jabootu Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba yëpp rawatina yow mii nga xam ne ci la ñu yónni tey mi ngi feddali kóllëreem ak yow rafetlu sa taxawaay ci démb ak tey lépp loo xam ne jàpp nga ne lu baax la doxal nga ko lépp loo xam ne jàpp nga lu rafet la wanal nga ko loolu nag munul moom itam ko yàlla teg tey lépp loo nekk mu ñëw ànd ci ak yow nga am ko na nga ko bëggee. mi ngi noonu Serigne Babacar Mbacke mu kabaro ci wetam moom nag la mu xamle mooy ne li première dame def dugguleet ci yoonu murit waaye dugguleet ci diine yi l'islam laata moo ñëw rek ci digganteem ak Mohamed Ndiaye Rahma ma yóbbu woon ndimbal ji.
te kii ko première dame yónni mi soxna Bali Mbacke moom Cheikh Modou Mountakha soxna Bali Chouaïbou moo defar suñu diggante ñun ñaar moo ñu boole moo ñu recommandé suñu collègue maag moom fii la jógee ci sonsi dénk ma ko loolu mu nekk lu yàgg lu rafet lii nag duñ na guléet ci lu baax duñ na guléet ci lislaam duñ na guléet da nga ci rawatina yoonu murit kon dafa mel ni ñëw na këram ñaari yoon ngir kër ga mu bokk di kër Maam Hadj Malick waaye ak kër gi mu ñëw di kër Cheikhul Khadim rawatina soxna Jaaratullahi Mariam waaye di ko ñaan di ñaan première dame yàlla génn bi rafet waaw kon nag lu baax loolu ko tax di jóg lu baax loolu tax muy def da nga yàlla ko yàlla fay barke alxuraan waaw bañ ne ko toujours ma koy wax ne ko surnom bi da ko wuyu muy raxma ji waaw da ko wuyu. Serigne Babacar Mbacke mu Kabaro ministre bañ dénk wàllu biir réew mi di Sidiki Kaba jëmmaloon cérémonie officielle bañ fa doon amal moom nag àdduna ci borom bis bi di soxna Mame Diarra Bousso laata moo sàkku ñaan ci jàmmi réew mi rawatina ci élection yi ñu dëgmal mbégteem itam fësal na ko ci lim fa teewal président Macky Sall. mbégte bu rëy la am tey fii ñëw teewal président de la République Macky Sall président Macky Sall bi nga xam ne yebal na fi premier ministre Amadou Ba ak membre du gouvernement yi nee na ma su ma ñëwee na ma nuyu bu baax a baax sëriñ bi di ko sant di ko gërëm di ko wax ne président daf ma joxoon digal balaa ñu egg fii na préparation bi la lépp jaar ci yoon ko gouverneur bu baax bi nekk Kaolack kan def CRD bi jël doléance yëpp pour que ñu mën a ko teg ci dara président nee na ci kër gi la bokk doom la ci kër gi ñëpp ñu jóge fii jiitu réew moom ñu seen gas moo ñu dem directement ci mausolée ñaan bi ñu def foofu sama yaram daw na ma ne ñaan bi nga xam ne li ñu fi jëlee te ñu ngi koy sàkk bu baax ndax soxla nañ ko ci étape bi ñu nekk nii ci Sénégal ñu ñëw nii Porokhane ndax dañ ko lié ak turu Mame Diarra ndaw soosu ñëpp xam ne ni lu mu liggéey ci islam bu baax bi lu mu def ci diine lu mu def ci askan bi jàngale la doon def valeur yi nga xam ne mooy valeur islam loolu lay tasaar roykaay la ñëpp war nañ ci jëlee exemple ci Sénégal ci Afrique et dans le monde bi doon fekk ñëwoon naa fi ak premier ministre bi nekkoon moom moo ñu teeru tamit ñëw tamit ñu sakku ñaan ñaan boobu ngay la ñu soxla pour mu am jàmm jàmm lépp xaj jàmm la ñu mën a def li ñu bëgg soxla loolu sàkk loolu ñu am ko ñu dem loolu ñëpp jaar élection yi nga xam ne suñuy def ñu ko defee dimanche ñu dem liggéey ñi ñëpp dem liggéey altine loolu lañu ñaan ndax Sénégal loolu moo mës a am Serigne Fallou Bassirou Mbacké moom it daal ne yëkkati rek ay kàddu ka ñaax kàddu ka ñaan waaye itam kàddu ka cant jëmale ko rek ci mbooloo ma fa ñëwoon waaye itam ci sunu gaal ay kàddoom nag Abdoulaye Mbaye Peex moo ñu koy jottali. kon ne Cheikh Amadou Mountakha nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ndax mbooloo mi tund wu ne waaye bàyyi koo na fa ànd ak seenu ñaq ak seen alal ak seeni coono ak seen wér-déeg lépp ngir yàlla ak yonent bi ak sëñ Bamba ak soxna si tëdd fii ne loolu gis na ko bu baax. mi ngi leen ciy ñaanal bu baax a baax xaatatal nag li nga xam ne mooy dëkku Porokhane bi fi nii ko sëñ Basiiru ndax ba fi sëriñ bi duggee ba léegi na nga boole seen lépp seeni xol ak seen bëgg-bëgg ak seen pasteef ak seen alal jëme si ko ci sëriñ bi ngir yàlla rek ak jëmmi sëriñ Touba sëñ Mountakha mu ni ñu dollee góorgóorlu rek nee ñu yeesalaat xol yi feddali ko waat jom feddali ko waat pasteef feddali ko ci sëriñ bi jëmee ko ci sëriñ bi ndax kat nun lu nu am yàlla ak sëriñ Touba ne kon nan loolu yi nu am nan ko xam ne la ñuy mën a delloo sëriñ Touba njukkal dañ koy tudd sax waaye moom mëneesu ko nekk ci ndigalam rek nag muy tamuy dëgg ci nun ne loolu daal mooy wàllu taalibe nee na mu del si suñu bokki gan ñi nga xam ni ñooy waa guur ne ministre Sidiki Kaba mii leen jiite te bàyyi ko ci seen kilifa sëriñ bi ne mu ngi leen di dalal bu baax te di leen yaatal bu baax te di leen jàmmante yéen bu baax a baax te nag ak cantam mu tàmbalee ci yéen jëm ci kaleen yónni ne seenu taxawaay ci dëkk bi rafet na lool yéen këm seen kattan ne kon loolu ñu yëm koo yokk la nga xam ne moo ci manqué lépp ak na ngeen ko war a doxalee lépp
loolu moom ci loxol sëñ Bachirou doomam ji lañ ko bàyyi ne dana ko waxtaane ak yéen mbir mi nga xam ne moom lañu jublu ne yàlla nañ ci sëriñ Tuubaa wallu te xettali nu ci te dimbali nu ci kattanu yàlla sunu borom ak darajee rasulillah ñu def ko ci jàmm yëlëb xol yi ba mu set wicc ci bañante boddante fas yéene ànd liggéey réew mi ginnaaw moom noo bokk lu nu bëgg bokk fu nu koy bëggee bu nu jooyaloo ne leneen a nga ca kon nag nan doolee góorgóorlu bu baax raxas xol yi bu baax boole xol yi bu baax nu dugg ceeg jàmm génn ceeg jàmm ndax nguur ci loxo sunu borom la ne yàlla mooy fal ku ko neex mooy néggandikul ku ko neex kon nag ki falu nay geesu bu baax ñi ca ginnaawam te xam la tax ñu fal ko mu nekk ci kem kattanam ñi ca ginnaawam it jéem a góorgóorlu nangoo liggéey te bañ a yàkkamti jërë ngeen jëf na ñëpp tàllal xabaaru faydu bi xabaaru faydu bi lépp ngi aju rek ci wàccaaylu gàmmuk Taïba Niassène dëkk bu sell boobee nga xam ne mooy sëlëbe yoonu taalibe yi jamono ji benn fan rek nag dox suñu digg ak moom lu jëm nag ci wàllu ko kaaraange gi ak fa mu toll waaye itam dalal gan ñi ak nu ñu ko doxalee soxna Ngoné Ndiaye Reine lañ ci àndal ci ndimbalu Cheikh Tidiane Diagne. ku wax jotaay wala ndaje Medina Baye wax wàllum njàngum alxuraanul karim ba tax na sëriñ daara yi ne waajal nañu ba noppi jëm ca njàngum kaamil ba ca Taïba ci ay kàddoom moom sëriñ daara Ousmane Niass. waaw parce que xëy nañ itim suñ xëyee 7 heures wala suñ jullee fajar rek départ daara yëpp bépp bu nekk Taïba ñu jàng kaamil alxuraan yi danañ ko déparé ci gannaaw bu ñu jullee fajar incha allah tabaraka wa taala ba 13 heures ñu noppaliku daal di xeewlu lépp luñ ci mën itam danañ ko jéem a taxawee pour def ko gannaaw njàngum kaamil moomee ca jumaa ja ca kër ba itam mënees nay wax ne buntu ya ubbeeku na. waaw ñu ngi ubbi suñu buntu yëpp mu yaatu ñun ñi fi nekk ñu itam yàlla defal ñu teraanga joo xam ne danañ leen mën a teral ndax loolu Alaaji Abdoulaye jàngal na ñu ko nañu woon gan bu ñëw lu ngeen mën def leen ko si ndax gis nañ lim daa sonnee si gan ba tax na waa Taïba ñëpp préparé nañ gàmmu gi daan. bu ñu sukkandikoo ci kàdduy Papa Yacine Niass moomee doon addu ma ngay xamle ne ci wàllum kaaraange ak accueillir gan ña ca kër baay lépp daal dina yemb ndax nag defaraat nañu barab bi defar nañ ko bu baax lal nañ ko tappi am na benn taalibe boo xam ne moom itam nit ku baax la daf ñoo oo rek téléphone ne nañ ko nattal kër gi lépp muy barab boobu ak saal bi mooy fi ñu siyaare fi guy gi nekkoon ñu natt ko mu natt saal bi néeg maam astu jànq bi ñaari néegi bàyyi bi mu ko nattee ba pare ñu envoyé ko ni kayit ba mu demee la jënd moquette yi bi mu installé moquette yi ba pare am na keneen ku gis ci loolu mu rafet moom mu yónnee jënd fukki rido ak juróom-benn andi ko def ko fi képp ku fi ñëw soo ñëwee fii pour siyaare dañ la wan fi nga war a siyaare place bii nangam la place bii nangam la place bii nangam la Abdourahmane am na ñoo xam ne mu ngi leen fi ak mbay émis seen xale yi bu ñëwee ñooy régler programme bi def ko ñaari rang bii góor ñi bii jigéen ñi su ko defee ñuy dugg normal di dem. ku wax gàmmu Taïba Niassène wax junni doomi aadama ya nga xamee ne dañu fay dem ba tax na wàll bi soxal mairie dëkk ba moom Mouhamadou Habib Niass may njiital bokk moomeel ba nee na lépp luy matukaay jëm kon ci wàllum set ak wàllum kaaraange jël nañu ko. mbiram sécurité dem beeg dikk bi la ak rajo bi ci biir waaye ci wàllu amuñ ci luñ ci tiit parce que ñun ñoo yore affaire sécurité bi at mu jot dañ fi indi ay téeméeri gendarme ak juróom fukk dañ fi nekk ba samedi ñooy assurer sécurité dëkk bi waaye sécurité aussi ci yooni aksi bi fii Dingaraay ba Kaolack waaye la ca des nag mooy aussi gendarme yi li ñu war a def dañ ko def service d'hygiène mu ngi pompe dëkk bi produit yi yëpp ñun ñoo ko jënd sécurité bi maa ko yore. ci kàddoom yooyee moom Mouhamadou Habib Niass daal di cay doole ñaax ak soñu safar si ngir ñu daw nànk dal nànk ci yoonu Taïba bi. jaajëf soxna Ngoné Ndiaye Reine Oustaz Ahmed Adi Niass di njiital Ansaarul Dina bu département bu Nioro moom it ñëwaat na rek ci wàccaayu gàmmuk Taïba ak taxawaay bi nga xam ne rek Ansaarul Dina am na ko ci ma ngay tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne. alhamdulilah gàmmu Taïba gi ñu ngi koy waajal lu ci des ay fan nag la samedi bii di ñëw la ñu di ci oo nag mboolem jullit ñëpp fu ñu mën di nekk ci àddina du Sénégal rek ndax ñëpp bokk Mawlana Cheikh Ibrahima te bésam la ñuy màggal bi ñu ngi koy waajal nag ci kër yi ak ci mbedd yi ak ci tertu gan yi fu ñu xam ne fa lañ leen war a daral ak bernal leen ba nga xam ne kenn du fi ñëw di am benn tawat booy tawat ci xiif wala mar wala leneen lu mën di doon lépp ñu ngi koy préparé waaye nag ñu ngi wax gan ñëpp ñu assi jàmm ànd ak adab ak teggihin ndax bàyyi na na yar mooy buntab lépp lu defal adaba yaasal saaliku
fa innahu baabun li kulli saalik. dëkk yi wër Taïba yow taalibe yi foofu ak département bu Nioro fi mu ne nan la ñuy waajalee ci dëkkaat yi. dëkk yi wër Taïba ya seen maasalam de département bi yëpp nga xam ne ñun ñoo leen jiite ci Ansaarud-Din mboolem dëkk yëpp ñu ngi def seeni participation ci li nga xam ne moom lañu moo aju ci cotisation annuelle yi di ko yónni ndànk-ndànk ba yu bëree bëri ñu ngi ko dugal ci jamiyatu Ansaarud-Din muy dil siwaat fii di ñëw ci liggéeykat yi. gàmm gi ren macha allah màggal Maolana Cheikh Ibrahima fàttaliku ak dundam ndax fàttaliku dund Maolana Cheikh Ibrahima mooy fàttaliku dund yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax kenn ku ne xam na ne Maolana Cheikh Ibrahima mooy xalifa yonent bi waaye mooy xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima radiyallahu taala anhu ñu ngi digal taalib yi ñu gën a góorgóorlu lu Ansaarud-Din bëgg a def yëpp dana ko def 100% suñ bëggoon a defar Taïba bi yëpp ay goudron sax mën nañ ko ndax taalib yi bàyyi macha allah maa ngi wax ba tey fii ci Taïba seen lépp loo fi gis mu bàyyi ko ci gouvernement bi muy lamp yi muy yoon yi defar muy oto yi manque muy garab yi ñu fajee ñu feebar assainissement yi lépp loo gis mu ñëw ci gàmm gi Ansaarud-Din ko toppatoo mu ñëw fii kon loolu njëriñ lu rëy loo xam ne Ansaarud-Din war nañu ko te képp ko dëkk Taïba seen xam nga loolu. Oustaz Ahmed Hady Niass président départemental Ansaarud-Din bu Nioro dañu jàll dem ca Taïba dalal kenn ci imam ya di imam Baba Hady Niass moom mi ngi ñëwaat rek ci solos ak màggaayu bés bi ñuy séentu ba léegi ak Cheikh Tidiane Diagne. ñuy seenu bés boo xam ne mooy bésab juddu Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass muy bés boo xam ne bés buñ fonk la di ko fuglu ci bés bu ne ci waxtu wu nekk ngi waaj a ñëw ñu ngi koy waajal képp kenn ci ñun ñu ngi koy waajal ci zahir di ko waajal ci baat ndax bés la buñ fonk bés la boo xam ne biñ ko sosee yàgg na ñu daan dem ci forêt bi di dagg ay bant di ñëw di ko mbaaree Cheikh Omar Fati Diallo mi ñëpp xam nga xam ne taalibe Baay la mu xadamu Baay la bu ñëpp xam daa ko gàmm kon suñ jékkee ba tey mu màgg ba toll nii ñu ngi seenu mu màgg ba weesu lii sax muy bés boo xam ne addina yëpp dañuy jublu si barab bu tedd bii nga xam ne ci la Cheikh al Islam mu tedd moomu gënee addina nga xam ne moom wax na ci ay waxam ne bi manzilil mubaaraki tunsilu nii wan faxunaa jamia man xasali nii ci wàccuwaay bu barke bi nga xam ne ci laa wàcc yow yàlla nga jëriñ koo xam ne jublu si na ma fii kon ñi ngi ñaan ci yàlla ñi ngi jëm ci bés boo xam ne ñi ngi ñaan ci yàlla yal na yàlla tàggatal ñu mbooleem xeetu waruwaay yi tàggatal ñu yoon yi indi ñëpp ci jàmm delloo leen ci jàmm ñu ngi ci bés yoo xam ne ñu ngi dajee ak màggalu Poroxaan bu seen maam Jaara Buso muy ñaari bés yu xam solo yu dajee waaye ñi ngi ñaan ci yàlla dajee googu ñu dajee ñi ngi ñaan ci yàlla yal na yàlla tallalal ñu yoon yi fegal ñu bépp musiba ak bépp balaa boo xam ne war na cee wàcc ba ñëpp ñëw ci jàmm dellu ci jàmm yàlla mën na doon yal nañu ko yàlla defal ñuy wax ne nag ñu ngi koy waajal ànd ak xol yu sell xol yu laab teeru gan ñi teral leen ñëpp mën a ñëw dal ci jàmm dellu ci jàmm waxtu wu nekk ci jumaa ji ñun ñi ngi joxe ay dog di ñaan ngir képp koo xam ne jóg nga pour jublu si Taïba képp koo xam ne jóg nga pour ñëw ci bisab juddug Mawlana Cheikh al Islam El Hadj Ibrahima Niass bii rek yàlla defal la tawfiq ba nga ñëw ci jàmm dellu ci jàmm. la mu ca yokk rek mooy bu subaa ci bis bi na ñëpp roy ci Mambaay mooy li muy dénk taalibe yi moom imam Baba Hady Niass ma ngay wéy di tontu ay laaju Cheikh Tidiane Diagne. màggal bésam mooy nettali ay jaar-jaaral nettali ay jikkoom yu rafet su boobaa loolu suñ ci royee rek amul sikki ne dañuy xam texe may wax ne nit ki su waxee ne bëgg naa nit su ko bëggee daf koy topp daf koy roy te bàyyi ñun ñëpp wóor nañu ne suñ ko bëggee topp ko roy ko su boobaa ci texe rek lañ jëm te bés bi ñuy màggal ay kilifa ñoo fi teew ñoo xam ne xam nañ taarix ci moom ci juddoom ci jëfam ci jàngam ci waxam ci ay dénkaaneem yooyu yëg moom la ñuy nettali te suñ ñu ko nettalee ni ko alquran waxee fa zakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniina su boobaa fàttali boobu dafay jëriñ way gëm yàlla yëpp ndax dana tax ñu roy ci suñ ci am sikk ne bàyyi moom suñ ko royee rek am texe kilifa la goo xam ne ku ko xam fii xam ne màgg na ku ko xam feneen xam ne màgg na bëri na ñoo xam ne suñ génnee tukki ci addina bi ci la ñuy door a xam ne bàyyi mi am na may ak yàlla ku yàlla may kon ñu roy ko buñ ñëwee daal ci bés bi ñu roy ko buñ ñëwee rek ci bés bi loolu mooy njëriñ ñu déglu taarix yi ñuy nettali ñu jël ci taarix yooyu roy ko su boobaa rek amul sikki ne ci texe lañ jëm te doomu aadama ala kulli haalin texe rek la bëgg. lay dénkaat askan bi askanu Taïba. waaw may dénk askanu Taïba rek ne yàlla ñu baaxee ñu dëkk Taïba waaye képp kuy askanu ci Cheikh Ibrahima rek ci Taïba nga bokk ñun ñu yàlla baaxee ñu dëkk fi nag nañ dolli suñu hitte yi dolli suñu pas-pas yi te xam ne yàlla ñu baaxee ñu dëkk fi waaye dëkk bi képp kuy askanu ci Cheikh Ibrahima rek fi nga dëkk kon ñun war nañoo dolli suñu pas-pas dolli suñu góorgóor kenn ku nekk lépp loo xam ne bu bés bi ñuy waat daa nga ko ci def ngir teral gan yi rek amul sikki ne jëf jooju bàyyi nga koy defal wala jëf jooju yàlla def la koy fulal fay la ko kon ñun ñëpp nañ ci bokk góorgóor kenn ku nekk takkaayuwaat xam ne dëkk bii dëkku teraanga la dëkku jàmm la ñu jëfee ko waxee ko su boobaa rek gan yi danañ ñëw dal ci jàmm dellu ci jàmm
Imam Baba Adi Niass ñenn ci askanu Taïba Niassène googe sax nag Cheikh Tidiane Diagne am nañu mu ci dajal laaj leen nu ñu koy waajalee. ñu ngi koy waajalee ci façon bu nekk ñu ngi tertu gan yi ñu ngi setal dëkk bi ñu ngi préparé li ñu war a xadoo gan yi ci côté bu nekk comme ni nga xam ne ni lañ baaxoon di ko def nga xam ne amuñ lu may dëkk bi amuñ lu may Taïba amuñ lu may Maulana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dencaluñ ko dara it nag ci côté bu nekk ñu ngi koy préparé daal guddi ak bëccëg suba ak ngoon. defaraat ngeen kër yi. waaw defaraat nañ kër gi ñu ngi defaraat kër yi ñu ngi ci feeg ba bés bi ñëw rek luñ defar rek buñ xëyee xeeb nañ loolu ñu ngi defaraat leneen. Imam Alaaji Modou Niass dëkk Taïba Niassène gi di ilimaane jumaa ji ñu ngi leen di nuyu gàmmu gi comme ni ngeen ko gisee rek ñëpp di ko waajal alhamdulilah gani gàmmu gi daal dara ñu ngi koy waajal te di ñaan yàlla nit ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm yàlla tàggat war waaye bu ci kenn am benn tolof sëriñ bi Alaaji Abdoulaye Alxalifa daf daan wax ne saa yu teeru gàmmu gi mi ngi ciy ñaan di ci ñaanlu di ci def lu ne di yëgee ku ñëw ci gàmmu gi melentaan matt ko mu yëg ko am na lu ko naqadi kon tamit ñi ngi ñaan yàlla loolu nga xam ne moom la doon ñaan yàlla doon ko defal ba léegi ñi ngi ñaan yàlla saxal loolu gàmmu gi nag ñun denc luñ ko dara ñi ngi bale ñi ngi defar kër yi di parawaar génn suñ néeg yi ni ko Alaaji Abdoulaye doon waxee gan yi ñëw dugg ci waajaay boobu lañ nekk te loolu lim ñu doon wax lépp gis nañ ko gàmmu gi dee leen ci def lépp lu ngeen man lu ci nit def ren ci gan yi bu déwénee dana am lu ko ëpp mbaar mi ngay gis ñun ñi bi ñu nekk ay xale lañ doon gor ay bant di ko mbaar di ab ay kolma di ko taal kon nga xam ne mbiram yàlla susu ci wàllu Cheikh Ibrahima rek moo man lii ku gis mbaar mii mu remplacé woon fi ay jëni rat ak i banti rat ak i sàkket nga xam ne defal wàll yu rek moo am solo lii daal ci lañ nekk di ñaan yàlla gan ñi ñëw ci jàmm dellu ci jàmm mooy may yàlla gi ciy njëkk a ñaan di ñaan yàlla lépp lu fi nit ñaan yàlla nangu ko lu ci nit dundale tamit yàlla na ko yàlla hutalal ci darajaay Cheikh Ibrahima. man maa ngi tudd Mamadou Lamine Niass fii Taïba Niassène comme ni nga ko waxee ñu leen sant di leen gërëm seen teewaay fii si Taïba di wax comme ni nga ko waxee rek gàmm gi ak si nag jàmm ñu ñaan yàlla yóbbu ñu si ak jàmm yàlla mottali mbir yëpp comme ni nga ko waxee wàccaay si lañ nekk wax nañ nit ñi ñu bale ñaa ngi bale di préparer daal gan yi ñu pare daal pour gan yi bi ñëwee ñu jox leen suñu néeg yeeg suñu lépp teral leen ci loolu lañ nekk guddeeg bëccëg actuellement tant bi pare na comme ni ko gisee ni te ñëpp a ngi si wàccaay bi guddeeg bëccëg mooy suñu activité nii. xabaar yi bitim réew. xibaaru bitim réew Aline Badara Diop maa ngi lay dalal. jërëjëf Ndeye Khady Sadio maa ngi lay ziar baax a baax ci àjjuma gi xibaaru bitim réew des koy door ci réew bu Tanzanie wax ci ndogal bi nga xamante ne njiitu réew ma jël na ko di Samia Suluhu muy nag delloo réfugié yi nga xamante ne ñu dawoon làqatu ji foofu ca réew bu Tanzanie jamono toll nag bëgg-bëgg mboot yi ñu génn leen ca réew ba ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nii nii seen diir dafa yàgg lool seen lim na toll ci 200 junni ñoo xamante ni dañu dawoon làqatu ji foofu ca réew bu Tanzanie ginnaaw nag seen dëkk nag bi amee jafe-jafe yi waxtu bi ñu toll nag ndogal bi ni mel nag kii di njiitu réew ma jël na ko ngir kat ñu mën a delloowaat réfugié yooyu li seen dëkkuwaay. xabaar yi bitim réew. wax ci réew bu Niger moom mi ngeen jamono toll nag dafa talal loxo réew bu Iran ngir kat moo indi yenn ci ay saafara ginnaaw bi nga xamante tegoon ay daal yu métti ci ndoddam ci waxtu bi nga xamante ni ñu ngi amaloon coup d'état foofu ci réew bu Niger ci noonu ki nga xam moo di élimaani jawriñ bu réew bu Niger amal na ab tukki nemmeeku foofu ca Téhéran ki ko dalal na di kenn ku dul vice président bu réew bi Iran ba ci noonu jot nañ xaatim nag yenn ci ay contrat bokk na ci wàllum partenariat ci wàllum énergie wàllum wér-gu-yaram ak wàllum finance bi nga xam dina ñi dafa tàggatémbe loolu foofu ci réew bu Niger waxtu bi ñu toll muy wax ni loolu gën a fës ci ndaje bi nga xamante ni amoon nañ ko foofu ca Téhéran. xabaar yi bitim réew. wax ci tukki nemmeeku ki nga xamante ni moo di njiitu réew bu France di Emmanuel Macron foofu ca réew bu Inde li gën a fës ci tukki nemmeeku bi ni mel nag bokk na ci renforcer yi li nga xamante moo wàllum partenariat bi ci diggante réew bu Inde ak réew bu France mbir mi mel nag mu ngi am ni nga ni démb la ko door war fa am lu tollu 2 fan maanaam tey ci ajuma gilee ci fas yéene jeex tukki nemmeeku bi ni mel nag mën nañu wax ne dana renforcer bu baax a baax diggante bi ni mel maanaam diggante réew bu France ak réew bu Inde moom mel ne nag di njiitu réew bu France na ànd ab délégation bu am solo foofu ca réew bu Inde ngir kat dabbaliwaat lëkkaloo bi nga xam nga am ci diggante réew bu Inde ak réew bu France. xabaar yi bitim réew. ñu jeexal xibaar bitim réew ak réew bu Suède bi nga xamante ni jamono toll adhéré na ci kuréel gii di OTAN xibaar bi ni mel na ñu ngi ko fasal li ngi di démb ci njàppatalu kilifa yi nga xam ne ñu ngànk kuréel gii di OTAN ñëw nag réew bi di Suède ci kuréel gii di OTAN nag mën na leen indil njàppandal bu bare bari ci seen wàllum koom-koom ginnaaw bi nga xamante ni amal nañ levée de veto bi foofu ca Ankara kuréel gi di OTAN nag jàpp nañu mu ngi liggéey ba am solo wante tamit di jàppale baax a baax réew yi nga xam ñu ngi jànkonteel ay jafe-jafe moo xam ci wàllum koom-koom wàllu dem ba dikk wante tamit wàllu coopération bi nga xamante ni doon na mébét bi nga xamante ni moo gën a yaatu ci seen
seenub liggéey. xabaar yi bitim réew. sant la gërëm la bu baax a baax Ndeye Khady Sadio fii li jamono ci xibaar bitim réew yi jàmm ju ñu xëy yëndoo ko yàlla nañ ko fanaanu juma mubarak ci askanu sunu gaal. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Ndeye Khady maa ngi lay fay te nuyu ma ko auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom di leen ziar ci àjjuma ji xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore football su suñu réew ak fukkeelu bëccëg bekk ñett Ligue 1 tey ci ngoon nag bu ñeenti waxtu jotee ba teg fanweeri simili jamono bu Fatick mooy laaleeg AS Pikine ca Massène Sène Dakar Sacré-Cœur di laaleeg US Gorée ci boobu lay waxtu ca Alassane Djigo Génération Foot di laaleeg Jambar di choc des académiciens ca Stade Lat Dior bu Thiès Guédiawaye Football Club di ci laale ak ñii di waa Sonacos Stade Mbour di laale ak waa Teungueth FC ca Caroline Faye US Ouakam di laale ak ñii di waa Casa Sport ca stade municipal ba ca Ngor li nag moom mooy avant dernière journée ci phase aller yi. bu dee nag lu soxal Ligue 2 bi fukkeelu bëccëg bekk ñett démb NGB ñaari tali dafa daan Thiès FC benn bal ci dara Amitié FC daan RS Yoff benn bal ci dara Demba Diop daan HLM bu Dakar ñaari bal ci benn AS Douane Lap-Lap yi Mette Kër Madior ñeenti bal ci benn tey yéeg nag bu ñeenti waxtu jotee ba teg fanweeri simili Ñaamur bu Louga mooy laaleeg Wali daan ca stade Albouri Ndiaye ci boobu la waxtu CREPS Excellence di dalal waa AGEL bu Tëngéej ca stade Maniang Soumaré ba ca Thiès Oslo FA di dalal waa Duc ca stade Parcelles Assainies bu ñeenti waxtu jotee ba teg fanweeri simili ñu dellu ca Côte d'Ivoire ca li nga xam te ni moom mooy COCAN bi phase aller bi nag bi mu jeexee Ndeye Khady liñ ci mën a jàpp nag dugal nañ ci 89 buts ci fanweeri joganteeg juróom-benn ñu joxe ci 115 cartons jaunes arbitre tamit génne nañ ci ñeenti carton rouge ci boobu les phases aller sax Lamine Camara bu Sénégal mooy xale bi ci gën a xarañ Aliou Cissé mooy entraîneur bi ci gën a xarañ kii di défense bi nag Edouard Mendy mooy góolu bi ci gën a xarañ. loolu daal waa CAF wax ñii di waa Côte d'Ivoire nga xam te ne ñoom la leen war a laalee altine ji nag ñoom ña ngay woote wàllu ki ci mujj nag moom mooy Hervé Renard bi nga xam te ne jamono ji mooy yore équipe olympique bu France war a préparer li nga xam te ni moom mooy Jeux olympiques Paris 2024 fédération ivoirienne bu football dañoo wax waa fédération française bu football ne na leen ko abal le temps coupe d'Afrique bi di jeex mu ñëw dimbali leen ñu jeexale ko ak lamb xam ngeen ni classe bi nag dina del suwaat ci dimanche ñeenti fan ci weeru février gi ci lay dooree nag bëccëg bu njëkk bi championnat de lutte avec frappe bi nga xamante ni moo révélé nag ay mbër yu bëri Max Mergan nag da ko indiwaat ci groupe A bi nag am na caatu Yoff dina jaanoo ak Njaay Tine bu Bawal Mbooloo Gàmmu Gay 2 bu Lébu Guy dina laale ak caatu Yaraax bu askan wi Yaraax ci groupe B bi nag ci lutte simple Doudou Sané bu Tay Shinga dina laale ak Njaga Doole bu Njaga Sarr Boy Jaxaaw bu Samba Diaw bu Thiès dina laale ak Garga 2 bu écurie Jambar ma goog Ndeye Khady gannaaw ba la ñaanal lekk ndaa yu jàmm lii ma gënoon a fa ci xibaaru tàggat yaram yi juma mubarak li ci yéene kaay L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf. li ci nekk ay El Hadji Seydina Omar Cissé lañ ci àndal. lan bikum waa PDS yi la ñu bëggoon xam nañu ko Allah ndax bureau assemblée nationale fa ñoo validé d'accord nañu ci càkkutéefu PDS te moo ñu taxawal commission d'enquête parlementaire ngir lañ ba doxalinu yenn ci attekat ya nekk conseil constitutionnel nga xam ne ñoo leen tere bokk ci wote yi te mooy yéen a kaay ñu ko xamal laas yéen a kaay ne waa PDS yi nag liñ bëgg mooy ñu andi ak leeral ci wàllu ger gi ñu njortu ne fañ koo def lenn ci attekat ya nekk conseil constitutionnel ba tax ñu ne Karim Wade doo fi bokk ci wote yi yéen a kaay bi ne li ñu ci jaaxal nag mooy waa APR yi ak waa PDS yi bëgg-bëgg boobu fañ caa ànd turbine yéen a kaay na ko yow xanaa fa ngaa yëgul la xew président Macky Sall ci boppam njiiti réew mi fa wax député Benno Bokk Yaakaar ya ña far ak moom na leen bëgg-bëgg PDS ci taxawal commission boobu faa bëgg ngeen ànd ca maanaam wote leen ko yéen ñëpp lii moo tax gaa yi wote ko yéen a kaay bi na PDS nag fa ñoo njort ne conseil constitutionnel wàllu tricher tappale ak corruption guerre fa faa xam ba tax parrainage bi ñu xañ ko Karim Wade moo tax Karim Wade fi mu toll nii gaa yaa ngi wax ne fa war a ñëw ñib si Sénégal nu mu gën a gaawee ngir mën a continuer xeex bi laas yéen a kaay na waaye man faa leen di laaj su fekkee
commission d'enquête boobu amal nañ seen enquête ba mujj gis ne fa am attekat yuñ ger ba tax ñu def noonu Karim Wade su boobaa léegi conseil constitutionnel moom fañ koy tas wala duñ ko tas fay laajte de Bougane Gueye Dany mel ni ku leen di tontu ne man de xawma conseil constitutionnel fañ koy tas wala duñ ko tas waaye processus électoral bi moom des koy xoolaat su boobaa faaw ñu càmbar yëfi ma ngi ko waxee ca turbine enquête yéen a kaay ne PDS daal fa ñoo dóor ak doole wala fa jër yéen a kaay na ko fa ñoo xam lu leen métti nag waa PDS yi seen waa ji ñu écarté Karim na ko doo bokk moo tax fi mu toll nii fa ñoo bëgg a yàq feet gi léegi ko yéen a kaay ne bureau bi nag ginnaaw bu mu walidee ay bés bii di ñëw ci la ñuy taxawal commission bi Alioune Souaré nekkoon fi député ne lii daal mësta am ci assemblée nationale yëf yi ni mu gaawee nii man daal fa maa jaaxal bés bi yéen a kaay ne candidat yooyu nga xam ne nag fañ leen a sepp ci parrainage bi njiitaram Macky Sall fa mel ne fa leen a tëgg mboot de wala boog fa leen a jox somnifère yow seetal ci jamono ji mu leen dalalee ci audience candidat am ba Amadou Ba moom ma nga ca campagne ba opposition bi moom nekk fi di wax lu ñor ak lu ñorul léegi ko yéen a kaay na waaye Amadou Ba tamit conseil des ministres bi passé demutoon fekkee wut ko te moom mi ngi biir Sénégal moo tax loolu jur na coow ñëpp ak naan waa ana lan moo tax leer la neen lu leer ba yegg ca nañ ja mooy ne njiitaram Macky Sall bëggut ñu toxal wote yi fa bëgg ñu amal ko yow seetal fa wax ne dañoo war a respecté doxalinu wote yee campagne bi ak élection yëpp faa bëgg mu jaar yoon man ko waxee ca Vox Populi la mu ñu wax moom les ko yéene kaay mooy ne Ousmane Sonko fa enregistré vidéo laata ñu koy teg loxo la ma ngay wax ci wote 2024 yi fa sàkku ci mboolem koo xam ne ca Pastef nga bokk wala ngay soppeem kim tànn ngir mu nekk seen candidat na ca ñëpp ànd Express yéene kaay na ko faa lay leeralal gis ngeen Ousmane Sonko fa raw nguur gi fële na jiitu ndax xamoon na ne gars yi fañ koy jàpp tëj ko kaso moo tax laata ñu koy tëj fa def vidéo 20 minutes démb lañ ko wane ci internet bi lii yëpp di xew xamoon na ko te préparé na ci moo tax fa teg ay pexe stratégie yoo xam ne fa jaaxal gaañi fa wax ne man xam naa ne gars yi dañ may jàpp sama parti Pastef fañ koy tas waaye bala ñoo def loolu fay enregistré vidéo yooyu buñ ma jàppee nag nga xam ne mënatumaa wax ngeen teg ko déglu fi ma bëgg ngeen jaar ci wàllu wote yi ak candidat bi ma tànn patriote yëpp ak sénégalais yi alliés yi ñëpp wotal ko ngir suñ projet bi jàll même man su ma nekkul candidat amul problème nañ soppi Sénégal rek keneen ku bëgg a soppi Sénégal buñ ko joxee réew mi mooy Serigne Boub maire bu Kaolack candidat 2024 wala fa jëri yéen a kaay ne fa wax ay ambition ci wàllu koom-koom yéene ba mu jëmee Sénégal nee na ci liggéey laay sukkandiku ak xëy kaaraange faa leen fonk lool yéene kaay bi ne Serigne Boub ab ndongo daara la bu xaw yoonu dem pale man ma dem ci lii yéene kaay fekk fa li ñuy duppee rentrée des cours et tribunaux njiitaram Macky Sall moo ko jiite woon ni ki démb la mu bëgg ñu adoptel ko nag lii yéene kaay moo ñu ko wax tem bañ doon waxtaanee tamit mooy fexe ba aar vie privée doomu aadama bi Le Soleil yéene kaay dëggal ko leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ci ay millions moom la Pape Demba Bitèye njiital Senelec dugal ca màggal ak Poroxaan ga lépp ngir kaaraange ci wàllu courant bu manqué Poroxaan exclusif yéen a kaay ñu ko xamal l'évidence yéen a kaay moom fa ñoo xamal dund jaar-jaar liggéeyu ku tedd kooku di soxna Jaara Buso di benn jigéen bi am màggal gi Les Échos yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne juróomi soldaar yi nekk ci géej gi muy marine yi xam nga fa ñoo réer léegi nag fa xam bato boo xam ne moom la gaañi bëggoon a teg loxo ba far ñoom ñu réer léegi nag ñoom ña nekkoon ca bato boobu yëpp nga xam ne bitim réew lañ dëkk jàpp nañ leen fii Sénégal tëj leen kaso ca kanam enquête kat ba mujj naa leer na ñoom ñooñu fa ñoo yore woon ay ngàndaay ca seen bato ba fetal ak lu ne lañ xamoon seen chef mécanicien ba nag moom fa mujj faatu fa xamoon jafe-jafe xol tàggat yaram Sénégal altine lay bal ak Côte d'Ivoire 8e de finale stade yéen a kaay nag fa xëy di artu ne mbaa Sénégal nekkuñ ci danse yee fa ñoo seetlu ne ñaar fukki équipe ak benn bi Coupe d'Afrique bi tàmbalee ba léegi seen ñetti match yu njëkk yëpp fañ koo gañe ñaar fukk ak benn yooyu juróom rek ñoo ci mujj dem finale ñu des ñëpp fa ñoo mujj toog l'observateur ne gars yi nag ña ngay def bataille psychologique ndax daluwaayu 12e gaynde fañ koo attaqué ci guddi loolu fa ñoo bëgg a napp Sénégal gii nag li fi xew te boobaak léegi yàgg na te fay gën a jëm kanam buñ ci waxut mooy rey nit ci maa tey yaw seetal xam nga bërki démboo njaay la fi Abdou Mbaye rendi Abdou Diaw ca Seras ba tey l'observateur fa xëy dem ca dëkk Abdou Diaw kañ rey muy baloo ji yaay Abdou Diaw sax ndeysaan maire bu màgget la ba léegi xamul na doomam ji rendi dañ ko dee na Abdou Diaw nag bàyyi woon na ñetti jabar ña ngay andi seede yu daw yaram ca seen borom kër ni mu doon taxawoo léegi nag Tribune yéene kaay fa wax l'observateur na ko xam nga boobu bërki démb la léegi faa lay wax keneen ku ñu rey cig maa tey loolu démb la am xaaral faa lay ubbil buntu néegi tooxi doona yi néegu tooxi doona ya bunt ba ubbeeku na benn nappkatu jën mool fa rey benn xale lu góor moom ma rey askan wa ko fekkee fañ koo jàpp moomu dóor ko ba mu dee faatu ñàkk bakkanam allah yëf yaa nga amee ca Thiaroye-sur-Mer Tribune yéen a kaay ne Baye Cheikh moo rey xale bu góor ba moom askan wa dóor ko moom it ba mu dee délégué de quartier bi nga xam ne fa jéemoon a sowee muccal Baye Cheikh moom fa rëccit ndax tuuti ko ñu rey ko l'observateur ne moom koy gars yi fañ ko sotti essence
France naroon koo taal fëra ci de nappkatu jën ba ray ñu ray ko nag Fass booy la fekk baax turbine yéen kaay ne li ñu ko def xam nga nu mu tuddam askan wu àtteel seen bopp waa ma ne loolu nag baaxut yoon moo war a fajal nit kuñ tooñ suñ demee nag ba askan di fajal boppam loolu fa garaaw baaxut ndax mën naa jur fayeeku wante ju du xaaj du jeex waaye bu fekkonte ne dañuy xàttee li yàlla ak lislaam santaane ku ray nit ci maa tey ñu téye la ray la su boobaa ray gi fay jeex yàlla moo ñu dàq atte moo ñu ëpp yërmande ndax moo ñu bind moo ñu moom mais xam na ne doomu aadama su rayee ci tayef ñu ray ko ku ko dégg dootoo rayati ndax dee moom kenn ko bëggut. jaajëfal leen mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi la référence internationale jaajëfal ko bu baax a baax moom ay xaaj Libaas Mbay mi nekkoon ci xare léegi yéen ñi fare woon ci déglu bi itam kenn lu jàmm dañ leen koy ñaanal di ko sàkku ci yéen di leen wax jumaa mubarak. Le journal Ndeye Khady Sadio.